Ya bin kabulim khanmehani ya vani nafaydi safi bahri dik fek len ci wax bu digge fek len ci lol kepp ñu lol kepp deug ne lol kepp deug ne ñu fonk wax ci juroom ne ñu fonk wax ci juroom te diko julli ci jakkay di julli juma yi sonk jang alquran ab julit bu xeye alquran la ubiko kem katanam faqro ma tayassara yalla faqro ma tayassara yalla lol ci japp rek ne la japp rek nang ko def ci jamoko yalla nang ko def ci jamoko yalla lo ci man tek ci lu bax nga tek ko ci kay ku xey ne way ku xey la nga man ci alquran bo joxe safarata ba nopi bala nga dem ci dari addu la nga jang la man ci la nga man ci alquran ngir jamoko yalla nun muridi nak rawen ci bakar cheikh abal digal na len ku dok ku jang dok ba nga man ci alquran ba nopi ku jang dok ba nga man ci alquran nga ci tek bismillahir rahmanir rahim bam jeex tafas yene fasal julli yeb fadalak julit yep lepp lu ci seigne touba fegu lepp lu ci seigne touba fegu yalla musul nu ci yalla musul nu ci musul ci julit yep musul ci julit yep musul ci l'islam bi musul ci l'islam bi mom passifam doyna seuk neena mom passifam doyna seuk lim fas rek yow mun la fas bagg ci neena yow mun la fas bagg way nañ ko saxal ne way nañ ko saxal ku ci man tek ma fatal bisri ku ci man tek ma fatal bisri nang ko ci tek ak leneen lo man way ab julit day warlu jamu yalla gu bokut ak farata yi galatek lol mo suñu ko bañ bu ko defé ba nopi nak da wara am sasu jamu yalla mom sas bopam diko jëf te yalla rek tax julit bu xey bo julé safarata ba nopi lu addu xumbu ne lo addu xumbu ak lo yakamti yakam nga jang la nga man ci alquran ak jamoko yalla nun murid nak ko man nanga ci tek téré bi di islam rar ak ma fatal ak leen lo ci man dolli kuko saxal inshallah.